ma walaytu mudbirin ku ne fa nga lakku dugal fa sa bop ma ngi janok yow fekk na mu waajal ko wallahi ndeysaan wallahi ndeysaan ndeysaan fekk na mu waajal ko liwaul muhajirin mu jox ko Ali ibn Abi Talib waaw dindi beneen raaya jox ko Saad ibn Abi Waqqas ndeysaan waajal ko bu baax na defar beneen raaya jox ko Umar ibn al-Khattab boobu daal fas na ko yéene dindi liwaul Khazraj jox ko Xubab ibn al-Mundhir jël liwaul Aws
jox ko Usayd ibn Hudayr. Te moy joxagnal bopam ñame fet nañu fété ni ñame xej nañu fété ni ñame jassi nañu fété ni yépp mo koy téréle bopam buñ ci moy rek mo indi musiba. Buñ ci moy rek mu def échec. Yalla yonam waye nak anse le genou dan ab moko wara wallu bu mu kone shahati al wujuh amna ni pexe amatu kontetul ci jasi kontetul ci fas kontetul ci jambar legi dal shahati wujuh yalla sogu yoni ñamu yoni buñu ne junod rek bul xam ñana daf ko barélé wa so démonté Brésil ba gis marabunté li ñuy def di nga xamni yalla bari soldat lu all reey reey lu mu netax netax melentanam yoyu mën nañ ko lek ci benn waxtu. Hein? Melenta. Motax bu ne jounour rek dawal. Waaw. Na xamulo ñan la. Bu yone fel mu gañ la. Bu yone sankale mu gañ la. Bu yone pitch mu gañ la. Bu yone dik mu gañ la ndax lu ci ne soldat am la wallahi yonenti bi bi mu jige Laylatul Isra ak daraje yañ ko fa takkal yépp bu ñu defé ni bu ñëwé changer comportement mu ñëw gëna toroxlu ña ko doon teeru ñoko gasal bàmmeel sul ko ci pour won na ni yàlla yi s'en fiche. Moo ku tiitaru amuloo jom waaw ku tiitaru rek amuloo jom dafa fekk nag góor gi Babacar Diop Ndiakhare daan na wax ni nee na cant dafa niroog damu ne bu niruwul damu rek matul cant nee na boo fa jógee la ñu xam nag damu la wala cant la mais boo fa jógee toroxlu ñu xam ni cant la boo fa jógee rek rëy wane lu ne ñu xam ni damu la .
حسان بن ثابت وهل عدلت وهل عدلت يوما رزيتها ليك رزية يوم مات فيه محمد وجنت من نيل بين حديبية تمكم يولي جوج مكة ديكو ديكوون جوتي amuñu leneen liñ ko won jawte lu ko juklo du xare dafa nam makka juróom ñaari at ngi demu fa mu nam ko di dem lakk lu ay mburoom defar lu ay gëléemam yóbbaale ay hadiyam fésal ko ba ñu mën ci jot ba xam ne xares ñu ko dogalee am na sax ñu màndu ñu dem ba ca waa makka ni leen ki ñu gis xarewul dafa namm dëkkam di ko seet si wante xarewul bu xare woon mu ñaaw bokkoon na ci aada quraish bu ñu bokkeeg yow te miin la am na lu ñoo def pour won la ni seen intimité ak yow moo ca àgg te mooy noonu ñuy def di laal sa sikki waaye ba mu tàllalee sikkimam gis na ku mu xamul kooku fël ko mu toll tàllalati ko kooku fël ko mu xam ne ki muy waxal du mbokkam ma woon waaw ki chef de mission la muy Urwatu bnu Mas'ud ca la ko sidna Aboubacar wax ni ko maral taatu laata ñi nga yaakaar ak ni mu bare gersa dañu wax ni Quraysh yépp moog Abdul Muttalib ñoo ci ëpp gersa waaye seen gersa ñu ne xel a ko lal pas-pas ñoo ko niroo le ñoom ñaar yenente bi ñoom la amoon bokkoon na ci yitteem bu ñu ko woree ci Hudaybiya
mu soga wone doole. Mo waral fathu Makkata. Waye ba mu demee waxu leen ne am naa junni gëlem ci Madina, am naa junni tati tàndarma ci Madina, am naa téeméeri junni dinaar ci Madina, am naa téeméeri junni dërëm ci Madina. Waxu leen loolu, daf leen ni li ma yàlla wax jaarale ko ci Jibril, jottali naa ko wala jottali wu ma ko. Ñu ne ko jottali nga ko, loolu rek la doon wut waaw, bañ a war yàlla, loolu rek la doon wut. هل بلغت؟ اي نعم بلغت والله. وده نيتو ديكو حجة الوداع، نيتو ديكو حجة البلاغ. بمشي جوجينك فكنا ام نبس wa Makka jaaxle ci mbiram ndax àndandoo muhaajiruun yi ak al ansaar wa Quraysh attanuñu ko. Ñu ne Abdullah ibn Ubay, boo tasee diggante muhaajirin ak ansaar loo bëgg ci ñu fal la ko, dinañ la ko fal. Mu dal di tàmbali. Ñëw ci waa Ansar. Ni leen ko waxul dëgg wax fenn. Gis nga kii bu jëkkee rek ñibbi. Bu jëkkee rek ñibbi. Di leen ko répété rek ba ñoom seen xel commencé di ñaaw. Ba ci yowmal Hunayn, yonent bi amoon na jikko bu xaree ba xéewal génn ca xare ba, bu amee ñu ñëw won ko ni ko xéewal bi lii maa ko moomoon ci waa Quraysh, daf leen koy dal di dello. Loolu nag mu ni leen bërëw baa ngi bu jekk kee dello. Ñu muñ ko muñ, mënuñu ko muñ, am ku ko ci dab wax ko. Mu ni ko hum yarjiuna bil ghanaim wa antum yarjiuna bi rasulillah. Waaw, alal laa leen jox ñu yóbbaale Makka, waaye yéen maa ngi ànd ak yéen tama yonente bi. Kër sax amu ko Makka.
a bëgg matal wëllëreem ak wa ansaar. Ibnu Ubay jogu ci ma nga ci muhajirun ya ma nga ci lansar ma nga ci muhajirun ya ma nga ci lansar ba amatu ci dole muy neexal yahud yi ñu diko ci dimbele ba nga xamne nak affaire ba nga bëgg ñaaw ndax yamo woné ni preuw la contre yonent bi. Bu ko waxee nit bu ordinaire nii rek daf koy mën, borom xel rek la koy wax ku ko jëppiko. Yonent bi nag am na psychologie bu ko yàlla séddee ba mu gisee ni njaxas mi sore na ci muhajirin yi sore na ci lansaar yi daf leen ni jóg leen nu dem te bu ko mësaan wax rek ñëpp jóg. Bu dee xare ji ñoo xam, bu dee leneen ñoo xam, mu ne na ñëpp jóg topp mu topp désert bi ci tàngaay bi ndekee jikko ju ñaaw fitna rek ko mën a wàcc. Nekk yonent bi xam na ko, ñu topp ko ci naaj moom du sonn du xiif du mar. Ñoom ñuy bëgg a dee ba kenn ku ne boo bokkee ci ansaar fàtte nga ni ca nga bokk, boo bokkee ci muhajirun fàtte nga ni ca nga bokk. Ñu al ko ñoom ñëpp. Musuga ànd ak ñoom wëññee ko ñibbisi lool rek la leen doon doy raxas leen sang leen ca désert ba. Désert rek mën a forme jàmbaar. Koy sañ daan naa ko di wax ida kaana min aadati sahra an tukawin al batal wa tukawin al hakim wa tukawin al zahid al abid fa innaha ay sahra lam tukawin wa lan tukawin abada haulai thalatha في رجل واحد مثل ما كونتهم في رجل الإسلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دي شيف ريليجي دي شيف بوليتيك دي شيف دو غير ndeysaan fain taku waxaalatu lmanuunu wa raybuha
فقد كان معطاء كثير التراحم. سيدتنا آمنة موكو يجكرم عبد الله بمده يوم دن كدان دف نان تد سين جكر أم ندوم دخي بلي كنو كو دف نان يامون سو بن ولري كن يمن دخ بلاب ñu wut ko fu nekk ji suñu ko wante soxnaam yi dañu bokk ci ñi loolu di seen aada dañ daan sol seen malaxfarit ñëw taxaw ci wóora géej gi di ko tagg ak di ko woo yaakaar rek دعته المنايا دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم. خمغا باتو ديو ألقنا تموي فاتنا da ngay defe ni ñàkk teggin la waaye fekk na ku dul nit ku rëy duñu ko ko wax. Nit ku rëy du dee dafay alku. Nit ku rëy du dee dafay alku. Moo tax baatu alkande foofu dee la fiy firi waaye dañuy wone ni ki dem mbër la. La in halaka alxaaju almumajjadu malikum. La in halaka alxaaju almumajjadu malikum. Tijaan ibnu Bahab. لئن هلك الحاج الممجد مالك وصار دفينا إنه غير هالك غدا تاركا من كان في المجد مثله وما مات ميت تارك مثل مالك. تجان بن باب مكوخ nee na bu ñu nee Haj Malik dee na ma ni deewul buñ ko suulee deewul ndax ki mu bàyyi gannaaw a tax suul nit ba noppi dem jëgër ga fekk ko fa.